li mu def ci Kaolack nit koo xam ne say mbokk lottu nañ yoon daan na la daan du leer naññi boo xam ne fay war na la ca mu gàddu loolee teg gi la ay responsabilité oyofal ko oyofal say mbokk kooku boo yàggul ci àdduna kenn du fi yàgg ndax Mbàkke kenn da la ëpp njëriñ ci nit ñi te nit ñi Cheikhul Khadim rek la ñu gëm sa yitte jëpp nga def ko ci tàggat ci mbooleem sa njabootu bopp mbooleem njabootu Serigne Moussa gi ba ci Serigne Isaaqa mu baax mais nga xam ne sa jikko rek la yor yéen a bokk lépp yéen a bokk pas-pas bokk yéen a ci nit ñi bokk xalaat bokk gëm-gëm Serigne Touba boole leen ngeen bokk lépp fa démb bokk ko ci xol bokk ko ci jikko bokk ko ci yéene Cheikhul Khadim ak yërmande ci taalibe yi loolee yaa ko def ci mbooleem koo xam ne yaa ko yilif Mbàkke réew lépp a ngi baax ndax yow rek la ñuy roy ku la xam dana la bëgg te ku la bëgg dana la fa gën a bëgg ndax nii ngay doxee te muy jafe ak yombul am sa alal man koo joxe te tax yombul nit mën a tawat nga bàyyi si yitte dem taxawu ko laaj lu ko dal nga xam ko nga jënd ordonnance ba fay lal ba la ca war lépp nga def ko boo génnee yëkkati som ne ko dee ko dépensé ordonnance buñ bind nga indi analyse buñ bind nga indi kenn talatul ci dëkk bi di ko defal kenn defalu duñ ko bokk sax boo koy defal ab jàmbur nit kuñ tëj ci kaso ñaari ati kaso ñu war ko koo daan Mbàkke nga mën a taxaw plaider ko ci procureur wala avocat ah kay loolu day seet rek loolu mooy njariñ li day koo xam ne mbirum yàlla day lu doy waar Serigne Touba njariñ rek la doomu aadama du meuble bu ñuy teg di ko raay di ko xool di ko sotti laj koloñ di raay di taf sa jë di dem nit njariñ rek lañ lay doyee koo mën a doon ci adduna ku la mën a jur daraja joo mën a am boo amul nit ñi njariñ